salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi lii de maa ngi lay ñaan nga yaatal ko bu baax ba ñëpp jot ci ndax boo ko yaatalee ba jullit yi jot ci def ko sun borom mën na la caa fay muy la am solo nag képp ku ko man bu egsee ci bisu Iid yi lu mel ni korite ak Tabaski nga def ko. lii nag mi ngi nekk ci téere bu naan Kanzun Najaahi wa Suruur fa la nekk di téere bu bari ay njariñ bu àggee ci bisu korite wala Tabaski nga wax lii subhanallahi wa bihamdihi téeméer yoon boo ko waxee ba noppi daan ni yow suñ borom maa ngi lay ñaan yool bi nga jox ko ñi nga xam ni danoo faatu ñi dëkke bàmmeel yi nga jox leen ko. nee na loolu boo ko defee bu ëllëgee yomal xiyam amul kenn koo xam ni ci way faatu yàlla bokk lu dul ni dina taxaw ci kanam boroomam sun borom mi nga xam ni ku mën a yërëme la ku am yërmande la daal di koy ñaan ni ko yow sama borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sa jaam bii te nga defal ko ab yoolam muy aljana moo ko ma ne da nga naan yaa rabbi inni a'taytu sawaba alal xuburi boo ko mënul it nga waxee ko comme noonu ñu ko waxee ci wolof yàlla na ci ñëpp bokk jariñ barke alquran